kaawu Ousmane Tounkara man dama nekk ak Thioune dégg naa sax porté na plainte Thioune donte ne mën na ma cee boole parce que tamit Thioune tuddul sax turam Thioune doon daw tudd turam mais na ko Thioune waxee moo ma neexut parce que wax day tungoom seede dañu ñëw ci mbir mi ginnaaw bi nga xamee ne def nañ ko. projet bi kenn du koy. oto baa ngi nii. turu waa ji laa. huissier dem na pour jël ko. soo bëggee kañ ma envoyé lépp. huissier lépp tous les documents. frais kii bi génne oto bi ci port bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo war a dédouaner ñëpp. et pare malheureusement Sénégal bëri ay transitaires yu kii comment on appelle ça encore. yu escroc mais Thioune kooku dañoo. da koo fay ñaari yoon. Thioune c'est-à-dire que bu fay ça par exemple. kooku da ngaa war a tudd turam boo ko xamee. wala nga yónnee ma ko ma tudd ko. ah man kay amuma problème boobu. yónnee ma ko non xam nga da ngay wax un projet xaaral. dafa am projet mu leen di tuyaan. yónnee ma ko. dafa am benn projet bu ñu jaay askan wi àndut ak dëngal kim doon da nga koy wax ma ne kii la. boo ko mënta wax man ma wax ko. mais dafa am projet daal li may wax ni dafa nekk instruction. non man waxuma instruction wala lii ak laa yónnee ma turam rek moo gën ngay taxaw di wax ñuy yaakaar na ku nekk la ay tamit nag. projet bi amul loolu. te nga ma bàyyi ma. woo yónnee ma turam. waaw léegi bu dee doomi Diomaye ñu ne doomi Diomaye. non doomi Diomaye kay du ma. ah non dama ne la foofu laa lay wax loolu lañ jaay askan wi. léegi xoolal gis nga soxna Ba gis nga lii. ay centaine de documents lañ ma envoyé gis nga. oto baa ngi nii. turu waa ji laa wax. oto baa ngi nii waas gis nga ko. waxuma loolu de. turu waa ji. léegi xoolal documents yaa ngi nii ay 17 documents baa ma jox la turu xam nga photo kii. ma ne waxuma loolu bindal turu bi rek ci message nga ne ma nii la tudd. waaw jeex na xaaral moo la ko. loolu laa la laaj rek. dëkk bi. ah projet bi kenn du koy non pas suñ dëkk bi lii mooy tax ñu dénoncé jubal jubanti nekkul président Diomaye mooy wàcc ñu topp ci ku nekk dafa pratique yoo xam ne moo taxoon Adama Faye kenn laalu ko parce que dañoo jàppoon ne frère madame Faye Sall la bi mu fi jógee la am dossier Dora Gueye ki mu amalante affaire dañoo jàppoon ne mag amaana sax su ko Macky Sall yëgoon xaj na laa wax de mën naa am ñu topp ko mais dañoo dem ba lii nit ñi di tàmm document bi moom administration américaine moo bind loolu. ah lii si suuf. turu waa ji mi ngi ci. waaw moo nekk ci suuf. xoolal foofu rek. bi ñu xam la wala. ñuy dégg boobu la. muy def ay. live. waaw. waaw mais ñun Ousmane Tounkara. du Pastef. ah moom nee na Pastef. non du Pastef non xam nga tey Ousmane Tounkara yàgg nañ ko giiñ man teewul taxul ma ne moom la wala du moom. xamee mu nekk loolu maanaam benn homme d'affaires la boo xam ne tey bul ne nangam mën naa yor xaalis di jënd ay comme ni nga ko di gisee woon Tahirou Sarr nii bi nii ñuy topp ci kër yi nii lan moo taxoon kenn mënu ko topp soo demee ci juge yi da nga fay fekk ay juge yoo xam ne dañ ko favorable gis nañ ko. waaw xam nga Galsen man lii tax ma dugg ci parce que nit ku ñëw di wax ne ba. fukki émission wala ba suba comme yeneen journal dooruñu woon tudd turam waaye soo jëlee ne Pastef benn waay bu nekk Pastef dem ba naan benn ministre ci ministre yu bees yi rakkam wala nangam loolu mën nañoo jàpp ku nekk moo tax ma ne waa ji yónnee ma turam ma tudd ko yàlla xam na ne bi may wax xaw ma woon ne sax Ousmane Tounkara mais man bu doon rakki Diomaye sax laa wax li ñu woote mooy jubanti ñun dañoo nekk ci njub doon xeex njub depuis man sama combat maa ngi koy fàttali ku mel ni Madina Dieng ak Clédor ak ñeneen ci lañ nekkoon tumburanke lool leader bu ñu fekk ci lu ñu nekk Ousmane Sonko teg partem 2014 ba 2016 ñun ñu adhéré tàmbali di ko topp di ko ci fekk ci fi te booba sax taxul ñu di ko voté ba 2019 Galsen Idrissa Seck élection yooyu su ma doon maye nga xam ne man damaa yor dara di may moo Sonko ñu taxaw Idi laa koy may waaye nag mayal ku la neex waaye dénkaane ka nga wóolu waaye bi ñu delee ci war a vote teg fi njiitu réew xalaatuma teg keneen ku dul Ousmane Sonko juróom ñi nekkoon ci candidature yi loolu mooy kon moom laa jàpp ne moo gën a jub moo gën a baax te loolu la ma jaay ba nag ni gisuma la ci daj kon suñu waxee naan diw la wala diw la dégg naa nag Tounkara wax na ne citation directe dana dégg ay avocat am wala nangam di porter plainte Thioune wala nangam man moom na ma ci boole parce que maa ngi ne ci la ji man li ma jot bi mu ko defee ma ne ko tudd ko ki mu ko seqal daf maa woo
moo jël sama numéro woo ma tegal ma lépp wan ma en tout cas li ma dégg danaa ko jox présomption d'innocence mais li ma dégg waa ji wax ma wax ji yenn maanaam ku nekk xam na ko waa ji dane muy Saliou Ngom dane Ousmane Tounkara da ko jaay oto mu indi oto bi ñëw ba Sénégal comme ni ñuy def man sama moto bi dal na ma biñ koy kii bi ma ko jëndee ki ma ko jaay daf ko def sama tur mu génn ci loolu lu mën a yomb la beneen bi li mu lay ne waaw nekkoon ci Macky Sall wala nangam non Macky Sall mënul contrôler lépp ay si jubadi su Macky Sall nekkee ak ñoom ay procureur yu jubadi gendarme yu jubadi wala policier yu jubadi ma supposé wala ku jubadi moom di wut xaalis que muy Ousmane Tounkara wala keneen ak keneen ak keneen mën na laa nëbbal mën na laa làqal xaj na bu yeggoon ca kaw ba Macky Sall xam ne kii la mën naa taxaw rëq sa ndigg loolu ça n'a rien à voir ak li muy wax ci noonu bi ma waa ji waxee yónnee ma tous les documents ba tey waajaa ngi ni wax day tungoom seede. mu nga 8e cabinet kenn laalu ko. maanaam da ngaa dem ñu defal la kii ngay jëli oto bi. fi laa jote waa ji exactement. ma ne da ngaa dem ñu defal la kayit nga war a dem jëli oto bi. maa ak gendarmerie ñoo ànd kay ak oto bi ko war a lonk parce que waa ji def na woon oto bi daa am ndeke da doon fen sax oto bi paanuloon mais loolu la waxoon rek pour bañ ñu yóbbu oto bi. oto bi li tax waa ji naan oto bi parce que waa ji bi ko Tounkara jaayee mbir mi mu toog 1 an génnut oto bi génnut mu fay ci ñaari transitaire waa ji avocat bi mu jëloon sax daa mujj nee na wóolootu ko wala bokk ñu ne xawatu ko wóolu waaye Ousmane Tounkara daa wëlbati ku jaay ko ku ñuy wax Arona Ba rakki ministre Omar Samba Ba moo nekk secrétaire à la présidence te bokkoon ci administration Macky Sall maintenant te jamono boobu administration Macky Sall kay fa la Omar Samba lii mu nekk ci Diomaye la nekkoon ci Macky Sall xaj na comme tey ni nga mën a ñemee bañ a dem ci Adama Faye parce que rakki Maram Faye la xaj na wala Doro Gueye ndax xaritu Macky Sall wala nangam ak nangam noonu la demee woon léegi nee na bi mu demee gendarmerie dañ ko jox mandat ñu war a dem téye ne serait-ce que mu immobiliser oto bi ba nga xam ne ñu continuer dese arte mais waaj daa continuer fañ leen woo ñu war koo jël nee na fa la appel jékki-jékki génn gars yi jot appel daal di ko fay mujj bàyyi ñoom saisiratuñ ko kon nga xam ne loxo bu diis a ngi xaar ma bàyyi mu wéyal ba tey. ñu jël oto bu ko war a lonk ñu dem ba foofu coup de fil yi daw daal bañ ñu nekk fa tappale bañ yóbbuwuñu oto bi gendarmerie léegi ren ma ñëwaat ci laa gisee cuum mii wax ko sama problème yëpp mu di ma ci jàppale nii sonn naa trop maa ngi nii aéroport dama raté sax sama vol mais di ñu sotti de ñu leen taxawu de waaw dala tooñ dimbale leen ma rek man nag waa dik xaw nañ ma faa téye keroog parce que nee naa leen li ngeen def nii du yoon kii sama boobu oto la génnee oto bi depuis daaw ba leen mu ngi koy dawal te gendarmerie dañ ma ne woon oto bi jël nañ clé yi ba dugal nañ ko ci dossier bi mu nga 8e cabinet waa ji dañu immobiliser oto bi bu këram nekk waa ji dem ba dédouaner oto bi dawal 2023 ba léegi te yow fay nga ci transitaire yëpp te man fay naa 18 millions ñaari transitaire 9 millions ak 9 millions ban ci oto la waaw seen ren Range Rover la bu mag bi gis nga biñu demee dik biñu calculé lépp li ma ci dépensé entre 2022 ak 2024 bi 74 millions mu ngi ci dik femme bi adjudant Faye moo ma calculé lépp ne ma yow monsieur Ngom 74 millions biñu calculé lépp moo nga dépensé comme ci oto bi te jotoo ko sa oto ma ne ko léegi nag ngeen bàyyi oto bi ñëw ba fii ngeen ne waa ji Tounkara da ko jaay oto bi encore à 29 millions man dindee 45 millions fay ñaari transitaire ku ci ne 9 millions muy 18 millions may daw boobu ba léegi 3 ans ma porté 3 fois plainte a ngi nii mun le man bi ma porté plainte bu njëkk bi bu ngeen defoon seen liggéey mun naa man leen Tounkara jot oto bi parce que oto bi def na 1 an ci port bi may daw jotuma ci 2022 ba 2023 te nag dañoo daje ci port bi encore man ak suma transitaire ma fay beneen 5 millions yooyu ma fay ñu dem di jëli oto bi nekk gars yi douane jaar nañ ci gannaaw jox Tounkara oto bi man leen Tounkara man seen naa wisee ne leen Tounkara dafa sàcc oto bi parce que ni mu ko dugalee fii sàcc léegi naka ngeen mun nag Tounkara jël suma bon ñëw jox ko kii génne oto bi ci sama tur ngeen ne jaay na ko Tounkara waa ji di dawal oto bi ci biir dëkk bi te kenn arrêté wu ko oto bi ñëw ba dik ma ne waa dik oto bi waru fee jóge kii waratul dawal oto bi gaare leen ko bu tribunal waxee léegi amul oto bi ñu jox ko bu ko tribunal joxee ma xam ne ñàkk na mais tribunal jox ko oto bi yéen ngeen woo ko fii mu wóor leen waa ji confirmé ne bon Moussa Ngom laa génne oto bi mais Tounkara ma ko jaay
loolu rek ci fii lañ toll te ñaari dossiers yëpp benn baa ngi 2e cabinet benn bu 8e cabinet kenn nangu ko laal. mais bi moom dina kenn du lañ koy émission sax waaw ah dama lay def ay laaj dama leen seetaan léegi fii suma xol bi sati trop ma ne il faut ma woo Thioune ne ko na ma boole ak Saa Wolof bu amee lu muy hésité ma jox ko ma wax ma confirmer ko li mu wax. non ko kay ban fii ma toog nii tey bi mu ñëwee laa ko wax Thioune fekk kilifa gi ma lay wax nii moo ma woo. waaw dama neel Thioune moom na ma jox turu ministre bi ak naa mu ne ma man sax si la fa man maay dem nangu oto bi. ah oui parce que sur 74 millions laa dépensé te man j'ai fait 27 ans aux États-Unis 20 ans yi ñëwuma Sénégal ci 20 ans yi. bi ma amee kay ci laa jënd oto bi indi ko ñu may dawloo nii ma wax démb le lieutenant bi nekk foofu naan ma yow jaayete nay ma ne ko mag mu yem ni man tout ak li mu daj ba yegg si fii nga naan ma jaayete nay suma oto mu ne ma ne ko sûreté urbaine port gendarmerie ak yéen tig mu ne ma ne lu ma dal yéen a ma ko teg parce que bu ngeen taxaw li ngeen waroon taxaw lii du ma ci yegg si ñu mer naan ma non papa ban leen nag man ragal ko de man ngeen téye ma fii tëj ma kasoog naan ci ndox laa yemale de parce que man j'ai 65 ans waaw lii dal ma ñëw suma réew ngeen war maa jàppale ma jaayete nay nay fooy lan lii man nag oto bi moom man li ma métti dañ ko war a jël immobiliser ko ba ñu jugé ñu xam ku moom ak ku moom mais li ñu ma def nii man moom xam naa ne comme yàlla def na changement am na mun naa amagum yaakaar ko li ma la waxoon keroog ay nit police dañoo am ay nit police am nit gendarmerie am ay nit tribunal et puis ci journaliste yi aussi ku ma ci wax rek mu daw seen limite am na ñoo xam parce que comme tudd na journaliste yi nee na daf ci am ñoo xam ne te ci waxu Tunkara bi muy wax nee na am na ci ñoo xam ne ci télé yi dañ leen a commandé wala nangam man moom yaakaar naa li may faral di wax man ceddo la giñu ma ko lu bari waaye nag doo nekk ci benn entité ay nit war a tudd sa tur maanaam tey ñu ne yow la kooku taxaw cuun di taxaw di wax naan kooku nee nañu Pastef la bokk wala naag ma ne ko mais bu man bu bokkoon Pastef bu dee dafa tooñ dafa war a fay lim tooñ Pastef nit ñi amuñu ñaari at ñu jox leen Ousmane Sonko ne leen comme nit ñi def suñ papa yi bu ñu amee juróom-benni at sax lañ koy def say ay yaxam laa la laaj ba muy mën a def ci ñun ay jukko déedéet nekkul ñu ay Ousmane du ab enseignant boo xam ne à l'âge de 7 ans lay jot gone gi di ko jàngal nga mën ne li muy def mi ngi jeexital ci boobu wala nangam kon li ñuy xaar ci parti politique nit ñi dañoo judd seen këri ndey ak seen këri baay màgg am fanweeri at wala ñi am ñaar fukki at ak juróom gën ngaa néew fukki at ak juróom xaj na wala fukki at ak juróom benn doog a milité kon kooko kenn ku nekk sa jikko nga am ñëw ñun ñëpp di sénégalais que ça soit ñi nekk APR wala nekk PDS wala nekk fee mais li am solo mooy benn projet bu idéal ki nga xam ne moo ko jiite en tout cas kenn du ko mën a jam naani kenn mënu koo xeeb ci jukkoom ju rafet maandu liggéey 15 ans ci impôt ne laalu ma fukki dërëm képp ku bëgg a ànd ak moom ci loolu nga war a ànd ak moom nit nag mën ngaa juum mën ngaa def leneen ak leneen li am solo mooy moom wax nañ te li cuun def nii tey c'était pas la première fois c'était pas la première fois am na soxna soo xam ne Galsen daa ñëw Sénégal bi mu ngi woon Italie te man li ma Macky Sall ci nguuram comme pa bi lii ci jamonoy Macky Sall la ci nguuram surtout moodu yi dafa bari ñoo xam ne dañ ci am ay problème ñii ñu dóor leen ci wàllu kër ñii dóor leen ci ñuñ bokkal société wala nang dem ba kenn sénégalais bëggatut a investir Sénégal am na keneen ku ñu am dossier koo xam ne Evas bii ñu ngi bëgg a rey nit ñi sous-traitant yi 100 et quelques millions la ko yore ndax Eiffage bu ñëwee tudd Eiffage Sénégal bu amee benn projet boo xam ne ci wàllu maritime la day tudde boppam wut beneen ni na yaa ne Eiffage maritime wala Eiffage route wala Eiffage jàkka wala Eiffage hôpital wala nangam soo am lan teg société boobu bu leen neexee buñ paree boobu daal di dañ ñu indiwaat beneen doo xam doo mën a topp Eiffage bi te muy benn société bi di benn groupe dem ba bi mu bëggee porter plainte ñu ne ko Eiffage boo ko kiyee dañ lay dugal liste rouge dañ lay yàqal keneen dootul liggéey ak yow wala nangam ci sa dëkk moodu yi di ci sonn si ma lay wax 100 millions lañ ko jaay benn kër waaj dëgg ko jaay pare dem jaayaat ko keneen mu dem bay tabax ñu ñëw ne ko moom woo police xaw ma woo gendarmerie xaw ma descos xaw ma quelque chose comme ça maire bi ñëw ci Abdou Karim Diop lii nii même dossier bi ci Abdou Karim Diop la woon la tax ma dugg ci sax dossier Tunkara bi danaa ci ñëwaat soxna si ca Abdou Karim Diop mu déposé ñu di ko dawloo soxna si nee na su ma saana ñëw nee na ba waa ji ki ko tooñ bu waa ji ñëwee day mel ni moom lañ porté plainte moom soxna si
parce que nee na waa ji ni muy nekkee en l'aise ci bureau parquet ak ci yeneen kii moo ko jaaxal mujj gi daanaka ñu naan ko na la jox lii ak muy ay 500000 ak waa ji daal ne jox na ko kee dana joxewaat ak nanga ay yooyu mujj gi ba mu nar a niil bi mu nekkee Italie xaw ma Espagne benn la ci Europe woo cuntu ne ko boo ñëwee da nga jot sa xaar boo porté yoon yu ma gis nangam nag mu ñëw man bokk naa ci ñu tun doon laaj pour ndax mu war a dem gendarmerie wala nangam ma ne ko na dem parquet Abdou Karim Diop nekkatu fa Ibrahima Ndoye moo fa nekk ñàkk caaxaat soxna si heureusement jour boobu dafa fekk man ak tun ñu ànd fii nii ñu wàcc bi ma toogee ñu ànd duggaat biir parquet bi mu demee kam fa fekk nañ ko tatagalee bi mu noppee ñu jàpp waa ji ma pare ne soxna si ma ne ko ban sentiment nga am mu ne ma am naa sentiment ne léegi sénégalais la ma ne ko bu njëkk nag mu ne ma jàppatuma woon ne sénégalais la maanaam bëggatuma woon sax ñëw Sénégal kon loolu maanaam c'est une bonne chose lu fi Diomaye di ñëw lii it même waa ji bi muy porté plainte yii fi xew yëpp mooy moom li mu laajoon yomb na mooy oto bi dama ko seq ak diw oto bi kii waratu koo continuer di dawal da ngeen koy téye beneen bi muy plainte bi mu déposé woon gendarmerie booba waa ji booba moom miiteegut oto bi moom waa ji ki ñuy wax Arona Samb moom miiteegul mbir mi jamono yooyu comme miiteegu ko mënoon na xam na ne affaire yi am na coow mais ñoom comme jubuñu woon boo bokkee ci APR da nga daan jàpp coow loo dégg mën nga cee dugg mi ngi mel ne kaaw Tahirou Sarr rek Tahirou Sarr dem fekk famille bi ñu am contentieux ak waa kër Djily Mbaye nga ñëw ne jaay ma coow li fekk da nga amoon ndey kan moo doon ndeyam mooy Mamour Diallo mi xam ne état dina soxla li xam ne Mamour Diallo moom Macky Sall léegi ñoom mu jënd coow li ci 3 lu moyen 3 milliards ñëw jaay ñu ko ci 94 milliards lii mooy lii ci am Tunkara bu fekkee ne maanaam moom coow li moo waaji la bu ko neexee que li ko cuun wax wala li ci Saa Wolof wax loolu da ko metti tout citoyen bu la neexee porter plainte des citations directes ñu teew te bu ñu teewee nag yaakaar naa yuuxu dana jub fuñ ko fi dama yaakaar day defal ay kiyam rek ay auditeur am rek wala ay soppeem wala ay leneen ak leneen